aca kaagu ni ma la ko waxee rek bi ma génnee si bijouterie yi nag damaa ñëw ci ñi nga xamante ne nii xale jigéen ñi dañoo bëgg yu rafet yu jonga ma am na sama benn naataango bu ma taxawal ne dama koy bàyyi mu nuyoo bu ko defee daa dugg si waxtaan bi sëñ bi nuyu naa la. yéen booy ñoo ne fudande. Ousseynou li ngay waxtaan lan la. waaw aca bismillah waaw parce que toog nee ci biir yéen ma ne ñu jàll ba pare ñu toog ci biir. ay client lay lijjanti xaar ko bu pare may ko tuuti. maa toog ne si biir xaaral Ousseynou bu pare. kon damay toog ne ci biir. toogal ni xaar Ousseynou lee bu pare defaral la lu rafet Ousseynou nuyu naa la. waaw na nga lay fay. yaa ngi ci jàmm. maa ngi jàmm waaw. dinaa la bàyyi nga nuyu ak internet Wassare société présent. waaw man la Ousseynou Ngom. ne marché Asalem 5. di def foofu pause xef ay tatouage yooyu. waaw. ñu ngi leen di nuyu yéen tamit. waaw marché bi day ngi nii rek. ñu ngi xëy saa bu ñu xëy daal ñu nekk ci leen war di waar di door waar ay doorkat waar la ñun. waaw dëgg yàlla mais daal ay place daal moo fi xaw a jafe rek. waaw mais daal man ay place yu ñu joobee moom. xam naa ne moom dina neex moom. Ousseynou liggéey bi ak qualité bi ne nan lay demee. waaw qualité bi dañ nag yàlla ñu ngi kii ñu ngi sant moom. waaw ndax ñu ngi business ndànk-ndànk di liggéey ndànk-ndànk client yi nag ñu ngi ñëw. waaw ñu ngi ñëw ndànk-ndànk mais nag taxul mu ñëwagul daal lu bëri bëri waaw mais nag ñu ngi ñëw. waaw ñu ngi ñëw moom yàlla. ñu gis ne da ngay pose xef di pose ongle di pose di make up tamit. waaw waaw yooyu yëpp dama koy def waaw nag yàlla dañuy pose xef dañuy crayon dañuy fudan nit ay fudan ay tànk ay loxo yooyu ndax femme bee toog ci ginnaaw ne moom lañ ko def fudan bu rafet lañ ko defaral mooy tam yooyu yëpp dañ koy def loo ci bëgg daal boo ñëwee fi daal ay pose ongle ak pose ay bënn bakkan ak yooyu yëpp dañ koy def ak ay bënn ay yooyu yëpp waaw lépp daal am na fi daal moom waaw. crayon boo ko crayon wee ñaata nga koy fay. waaw crayon ça dépend rek am na mais 1000 francs la départ moom waaw 1000 francs la départ xef it am na xef yoo xamante ni am na xef yu jege 2000 am na xef yu 2500 ba 3000 junni sax am na ça dépend ci xef yi nga bëgg rek mais nag moom fii moom amul problème boo ñëwee moom ñun moom ñu jëpp dañuy jàppale quoi ñu bari dañuy jàppale ñeen ñi dèjà nit ñëw sax ñàkk dara sax am sax nu defaral ko ndax loolu du dara ndax ci leen liggéey quoi waaw loolu moom amul problème. léegi tey bu ngeen xëy ban heure ngeen di xëy ak ban heure ngeen di wàcc. waaw ñun moom amuñu heure xëy amuñu ko heure wàcc amuñu ko waaw mais nag moom sama classe gi moom xañ na ci tane ndax moom li nga gis moom dèjà ma liggéey ba jàkk sax dem kër ga sa dina la moom dama xaw a texet waaw. d'accord lan ngay tàggatoo. waaw xanaa di leen ñaanal rek jàmm rek ngeen baal ma xëy yéen ñëpp ci weeru koor njëgee liñ ci jaamu yàlla suñu borom nangu ko waaw client yi nag yàlla na leen di félicité bu baax a baax ndax suñuy xarit lan bàyyiwuñu benn yoon ndax tout le temps fu nekk nu nuy woo di jël seen kër di nu woo su man nag man moom nag yàlla dogal ñoom noo far waaw noo far nag yàlla xaw ma nu mu leen def ndax fu ma nekk dina ma wër su ne Ousseynou nekk fi sax leen jaral nu dem jël seen crédit woo ma wala soit nu nekk ci marché bi di wër ba yàlla dogal nu dajante leen di defal moo rafet léegi Ousseynou ñaari question laa dese yu ma la mën a laajte Ousseynou tey est-ce que jigéen war na def naka sudul noonu pour jënd sova wala pour def leneen. non loolu jom julli sax waru ko def doo xamal doom julli sax ku baax rek ku nu yaar ku baax rek war a def loolu loolu jaay sa ngor la di te jaay sa ngor moom paasewul moom jël say affaire yi ñàkk fay da xamante ni yow ay gën bariwul ndax dèjà boo gisee xef yi nii ngay gis nii yow ay bu dee jar 5000 jërëjëf jar nga jaay sa ngor sëfa bu dee jar 100000 jërëjëf nga jaay sa ngor ndax jigéen daa am lu gën ci moom li gën ci moom te lépp valeur ci moom mooy boppam saa bu gardé boppam rek maanaam day am dignité te ba amee dignité kenn du ko yab mais am na yenn yoo xam ba neex benn ay ñaari minutes wóor laa mën a jaral yow nga yàq sa avenir wala soit nga yàq boo liggéey ku la romb di la xoolee yenn yi. dëgg yàlla góor laa faa pare mais nag moom bëgguma lool. est-ce que Ousseynou góor war na toog ba gelam di ko ñaan xaalis événement bu ñëwee. waaw non góor dèjà warul toog ba gelam di ko ñaan xaalis mais jigéen ñi it warul di proposer góor may ma xaalis ndax saa yi boo ko waxee am na góor ñoo xam ne mënu xel mi nga ñàkk ba ñaan leen xel moom la ñu am ñooy tam ba wala loo xamante ni la jëlee jëwalaat sa bopp waaw nit ñi nga am ful la waaw nag dëgg yàlla moom man moom bëgguma sax man gel bu may ñaan su ma la defal nag yàlla mën naa dogal moo la defal naa la xam waaw yàlla dogal nag man xam ne nag doxaanuma man nag dëgg yàlla moom yooyu moom am naa soxna laa am waaw non ama gel am gel fan damaa ñemee lool barke Serigne Touba ma gel. D'accord merci beaucoup. ok merci waaw. asalaamaaleykum soxna si nuyu naa la. maaleykum salaam fay naa la. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm ba. li ma lay njëkk a laaj lan ngay diwoo yow sa teint noir bi rafet na. li muy diwoo secret la secret. tey ñu fekk ngay préparé korité bi ban heure nga fi ñëw. yàggu ma fi nag de sànq laa ñëw waaw.
fii ñaata nga ko defee. lii 3000 francs. waaw. crayon bi xaw ma sa lépp 3000 la. loolu yomb na de. daa yomb dara cher. waaw. yan jafe-jafe ngeen di jànkoonteel bu ngeen defee xef yi wala bu ngeen defee crayon. jànkontewuñu benn jafe-jafe xanaa mbégte rek. plaisir la ñu koy def. yokk tuuti. non déranger wuñu de déedéet man moom déranger wu man déedéet waaw tàmm naa ko waaw chaque fois. yan problème ngeen di am ak ñi leen di defaral parce que yenn saa da ngay ñëw fekk xuloo mel ni tulleeg mag. balkeel bu fekk naa xuloo kay raamu dul jeex mais man dafa am ku ma dajee fee si yoon moom mu fi indi xaw ma fi woon mosuma fi ñëw moom mu indi ba fii waaw boole mag borom rasta yi. non xuloo ma. lan moo waraloon xuloo bi sànq. maa njëkk wala njëkkante bi maa jiitu waaw. moo waroon xuloo bi waaw. toona si benn est-ce que tey jigéen war na def naka sudul noonu pour jënd sëba wala pour jënd yéen. non jigéen moom daan sa doole rek gëm sa bopp. sëba moom bul gis ne sa morom am na rek nga ne yow tam da ngaa war am xamoo ko nu mu def ba am ko. waaw bu fekkee ni góor yi liggéey moom xanaa ñu may la ko wala du genre waaye ñafe rek. est-ce que góor war na toog ba gëlam di ko ñaan xaalis événement bu ñëwee. non góor ma da ngaa war a di am xel même pas événement sax nga yëkkati may sa gel wala sa jabar ça dépend mais pas doo toog tam ba nga xaar mu ñaan la moom. jox nañ. kan man. léegi tooñ wala. maa jox nañu waa. yàlla ko jox. damaa xaar woon jox ma ñaanu ma de. d'accord merci beaucoup. de rien. salaamaaleykum sëñ bi nuyu naa la. maaleykum salaam soxna si. yaa ngi ci jàmm. ñu ngi si jàmm bu baax. naa la bàyyi nga nuyoo présenté mbokk internet Wassare. waaw Cheikhouna Baye Fall tatouage marché Asalem mooy wax ak yéen pose xef lay def pose ongle make-up waaw loolu mooy métier am fii si Asalem waaw. korité bi préparation bi ak pose yi ni mu demee. waaw xam nga rek ñu moom ñu ngi si kawam moom. waaw ñu ngi si kawam moom xam métti na méttiwut ndax liggéey la comme yeneen liggéey ndax soo newoon si leneen nit comme nii nga koy dundee rek pare wàccaay waaw. si client yi ñëwee nga dalal leen waxtaan ak ñoom kafa ak ñoom reetaan ak ñoom waaw noonu la ñuy doxee ak ñoom waaw. lan moo gën a dox pose crayon bi wala pose xef yi wala pose wey. non korité nag duñ pose we koré moom duñ pose we ndax koré moom parce que crayon la ñuy def pose xef ak waaw ak yenn suñ mbokki làkkat yi ay alpulaar yeeg saraxule yi ñoom ñooy ñëw di tatouage ak yooyu waaw. prix yi si ñaata la toll. prix xef yi nag moom moo xaw a manqué tuuti moo tax waaw xef yi moom ay xefi 2000 ay xefi 3000 crayon bi ay 2000 ay 1000 francs yooyu la ñuy crayon we ins bi nii waaw. yan jafe-jafe ngeen di faral di am ak client yi. waaw xam nga rek maa fi jiitu la ñu wax ak maa si topp léeg-léeg nga xaw a sa client yi ñëw rek nga xaw a sàcc rang gi xaw a xam mooy loolu mun see ñàkk daal xam nga rek léeg-léeg nga sa client ñëw nga sàcc rang gi defal ko pour mu dem nga war a dabuwaat rang gi foofu ngay xawaat amee problème nag waaw ndax de rang gi il faut nga dabuwaat ko waaw il faut moom da ngay bàyyi mu toog ñaari client ñetti client ngay xëcc ko mu ñëw xaw a sàcc daal xaw a sàcc rang gi tuuti foofu lay doon daal waaw. bu dul événement bi ak bu dee événement bi ban mu liggéey bi kañ lay dox. su dul événement liggéey bi day dox si ay 3 jours lu mel ni jeudi vendredi samedi yooyu noonu da koy dox waaw yooyu moom day xaw a kii moom day xaw a saturé waaw 3 jours yooyu daal moom la ñuy gën a remarqué daal moom dañuy gën a ëpp lu ñu yëg suñu bopp si semaine bi waaw jeudi vendredi samedi waaw dimanche bi petit client yi ngay am ni rek waaw yooyu ndaw ndawaan rek. fàttali ñu tur. waaw Cheikhouna Baye Fall marché Asalem. d'accord merci. waaw ok. na ngeen def yéen a ngi si jàmm fii daal pause bi daal ñëwagul noonu daal ci suba si moom la ñu xaw a gën a pause daal des fois dangay gis client bu ñëw crayon 500 laa bëgg crayon yooyu ñu ne ko ñu duñu crayon wee loolu bu ko defee mu mer dem te bu duggaatee ci bâche duñ ko crayon loolu noonu lay demee crayon bi noir bi 1500 la marron bi 2000 la sil am na 3000 4000 ba 5000 jëm kaw même lu mu ndaw mën nañ la poser lee tam 1500 loolu la c'est que marché bi amagul xaalis moo tax waaye ci kanam rek xam naa dina xaw a tane fii ak ci guddi wala suba veille bi. à part prix yi ngeen di fay ak ñan jafe-jafe ngeen di faral di jànkuwante la client. ma ne à part prix yi ñu leen di fay ay 500 yi yan jafe-jafe ngeen di faral di jànkuwante la client. non pas loolu xam nga tamit sil bi tamit yomb na noonu te am na bénéfice loolu la demee mën na fay sax 1000 francs ñi defaral ko noonu la demee parce que yomb na ci ñun waaw.
non non kenn du fay 500 500 moom day doy waar noonu la demee nag. client yi nu ñuy ñëwee. client yi xam fii dafa bëri pause kat trop soo demee entrée bi am na ñuy pause même ci kanam ni tamit am na ñuy pause gis nga bâche yëpp dañuy pause loolu la demee nag pause kat yee fi fees foo gis ñu ngi toog raba yeeg ñu bees ñeeg ñëpp a ñëw te ñun ancien nañ ci marché bi te dañ fay yàgg loolu la. est-ce que tey du ngeen posal client pare wala ngeen defal ko make-up ba pare mu ñëw ne leen li ngeen ma defal baaxul. man moom wax dëgg yàlla dañuy jéem rek mën nañ de waaye dañuy jéem noonu la demee waaw mën nañ waaye dañuy jéem da ngay gën a jàngaat noonu la demee doo tiitaru ne damaa mën wax dëgg yàlla mosuma fay defaral client ba mu ne xef bi gaañ na ma wala jam na ma à part démb te ñag yi dañoo compliqué à part démb ñag bi ma posal ongle mu ne ma dindiwaat ko ongle yi dafa gàtt noonu la demee te ñag dafa compliqué mosuma posal nit mu ñëw ne ma li ma defaral baaxul. te est-ce que tey jigéen war na def naka sudul noonu pour am xaalis. est-ce que jigéen mën na def naka sudul noonu loolu du yoon taxawaalu amul sens joxe sa bopp amul sens da ngay ñëw toog liggéey gëm sa bopp loolu la demee. est-ce que góor war na toog bu gelam di ko ñaan xaalis pour préparer korité. non loolu du yoon góor boo ko ñaanee dalay ñaan di dalay ñaan boo ko ñaanee soo ko nee may ma lii ma ne la yow itam damaa bëgg ci yow lii ah. lu muy bëgg ci yow ba di la ko ñaan. la naan dama laa bëgg a riitambale. ah bëgg a riitambale. riitambale. ah xam nga du ma yegg waaw. góor ñi daal boo leen ñaanee xaalis loolu lañ lay wax. waaw dañ lay ñaan de waaw noonu la demee. merci beaucoup. waaw de rien.